bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jamaatal islah bayna nas congrégation pour la réconciliation entre les peuples ñu leen di ziare yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen comme ni leen ko diggee woon xam ngeen ne suba jëmoog lundi nekk màggalu Kazu Rajab kin koy màggalee nag xam ngeen ko pour kan la muy Sëriñ Fadil Mbàkke radiallahu anhu ñu war fee dalal nag kenn si waa kër gi di borom xam-xam gën kaa xam ci bëgg Bàmba te turam dëgg di Sëriñ Babacar Fall na Cheikh Babacar Fall kon boo nekkee si ligne bi rek incha allah nga dugg te nuyoo ñuy jàll si liggéey bi incha allah di wax alhamdulilah kama yanbaghi li jalaali mulkihi wa azimi sultaani wa usalli wa usallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima jërë ngeen jëf. أعوذ بالله السميع العظيم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا وقرة أعيننا محمد الميزان وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجمع بجاهه بيني وبين أهل الديوان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام سرين إحسان noo ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziyaara di la balu xaq di la bal xaq yëkkati suñum nuyoo itam di ko toog ci sa loxo nga joxal na ko mbooleem waa jamaa bi noo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara di leen balu xaq itam di leen bal xaq di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu baal di leen dogal ngant itam rawatina bépp borom xam-xam bu nekk ci kër gi ndax xëy na li ñu fas yéenee seq ak suñu ihsaan amaana moo nu ko gën a xam waaye nag ñu xam ne suñu wax jëpp mu ngi fas yéenee tege rek ci addiinu nasiha te mooy laayante biir suñu kemtalaay kàttan ak suñu bokki jullit lépp lu ci jub rek ñu bokk ko sant suñu borom lépp lu ci dëng itam ñu xam ne rek ci nun la di wax suñu ihsaan ne ko kon bismillah xam naa ne nag dina xaw a jafe ndax géej gu toll ni Cheikh Mamadou Fadal ñu ne la wax ci moom dina yomb dina jafe dina yomb ndax géej moom bari ndox goo xam ni wax dëgg ku farlu tuuti mën nga caa tànk waaye nag tubaarkàlla dina xaw a jafe itam nag ndax foo xool rek ndox la waaye nag la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam rek ne xayrul kalaam man xalla wa dal la nu jéem a tënk ci kàttanu yàlla loo xam ni dana doon njariñul ñëpp rek yàlla nañ ci yàlla dimbali jàppale na ci lépp itam nu def ko rek ngir barkeeloo ko ci ku tedd ku màgg kooku waaye barkeeloo ko itam ci guddi gi nga xamante ne bii moom la feeñ di guddi gu màgg waaye barkeeloo ko itam ci weeru rajabul fardi yi nga xamante ni moom itam noonu la mel bokk ci ñeenti weer yi nga xam ni tubaarkàlla sun borom moo leen wormaal sant yu ñu wormaal leen moom itam mu xàjjiku ca mel ni da caa am ak jagle kon ni mu ñàkk susaloo ak moroomam yooyu kon noo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di wax ne sëñ Ihsaan bismillah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu Cheikh Babacar Fall bëgg Bàmba ñu ngi lay ziyaaraat baax nuyoo bi matale na lool te xam na lool ne dañuy waxtaane ku ko mën nga te ku mën a taxawoo nga waaye nag wàcce sa bopp rek moo waral lool macha allah xam naa ni nga ko waxee weeru rajab ak ngëneel yi fi wàcc yëpp rek ku mel ni al mufakkir suufi buñ ci waxtaanee Cheikh Mawlana Ibrahima Niass ndax moom la defoon ak jiital xam naa déglu woon nga ko toppoon nga ko kon ñu xam ko noonu te nekk ni fi waxtaanee mooy Sëriñ Fallu Mbàkke radiyallahu anhu comme ni nga ko waxee waxtaan ne dañ kaa bëgg a def si ñetti point première bi xam naa lépp exposé lay doon waaye di leen dugal si audio bi question yëpp su paree nga def exposé mooy première bi nga wax ñu kan mooy Sëriñ Fallu Mbàkke radiyallahu anhu nga xamal ñu ko mu feeñu jamono ak seen càlla la moo xam bu góor bi wala bu jigéen bi nga xamal ñu ko su paree nga ñëw si ay Sëriñ Fallu ak royukaay si jukkoy rafet
ndax loolu la si jubul boo ñu indee ay jukkoom yu rafet te ñun ay xale yu doy waar yi du ñàkk mu nekk loo xam ne dañ ko mën a royee loolu mooy nekk deuxième point bi. troisième point mooy Sëriñ Fallu ak liggéeyam. liggéey bi nag day nekk ñaar, benn bi ci mbirum zahir li ñu gis, beneen bi ci côté yu diine. loolu lépp rek nga def ñu ko exposé incha allah di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu leeral la muy nga exposé te ñëpp jëriñu ci barke nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. bismillah dalal ak jàmm. waaw sëñ Babacar xam naa ñu précisé nag bu si nekk tamit du la si tënk loo soxla si ay audio rek am nga jël sa temps ñetti point yi la wax loo soxla si ay audio rek duñ la si tënk loo si mën a leeral rek incha allah jërëjëf. jërëjëf sëñ Ihsaan macha allah ni nga laaja nosewu na lool te loolu mooy dundal xam-xam bu nosewoo rek képp ku bëgg a jariñu day daal di mën a jël bu mënta jariñoo lépp it mu xool la ko ca gën a ñor mu góorgóorlu ba jariñoo ko ndax ñu ngi waxtaane koo xamante ne bii yaakaar naa ne waxtaane ko baax na ci jamono bu ne waaye waxtu wii la rawati ndax Sénégal tey ku ne xam na ne dafa nekk ci li ñuy wax crise de personnalité dañoo am crise de valeur dañoo am li ñuy wax crise d'identité ndax ku ne xam na ne diine jii ñu nekk muy islam laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju Allah xanaa ku yaakaar keneen waaye képp ku yaakaar yàlla te bëgg koo jaamu ga suñ borom nangu ko gërëm ko benn royukaay nga am mooy sallallahu alayhi wa sallam waaw moom da ngay roy ci moom faw rek wala nga roy ci ku roy ci moom faw rek buñ demee nag ba réew mi tey royukaay yi bari lool ñenn ñi di ko wër ca làmb ja ñenn ñi di ko wër ca seen politique ba ñenn ñi di ko wër ca dégg nga ma fenn fu nekk waaye daw jëm fa jàpp ne fa la royukaay bi koy jariñ nekk rek bu boobaa crise d'identité am na crise des valeurs am na crise de personnalité am na kii nuy waxtaan nag doon koo xam ne yàlla dogal na mu doon nit ku ñuul dëkk ak nun fii nu xam ko xam ak njabootam xam ay bokkam ba noppi nag mu tegoon tànkam fa ko sallallahu taala wa sallam tegoon kon kooku waxtaane ko mooy waxtaane siiratu nabawi képp ku waxtaane ay jikkoom comme ni nga ko waxee waxtaane ab liggéeyam waxtaane nga liggéeyam sallallahu alayhi wa sallam ci saxaabatul kiram da di nag yow ma noonu xoo kulla xawmin bi imaamihim lislaam moom nee na kenn ku nekk suñ borom nee na kenn ku nekk boole naa la koo xamante ne bi ëllëg ci mbiram laa lay woo wala boog ci turam laa lay woo loolu rek la te al ulama warasatul anbiya kii itam bokkoon ci borom xam-xam yi nga xam ne ca doona yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la kon yaakaar naa waxtaan wi mën nañ ne ñëw na ci waxtoom dëggantaan wax dëgg yàlla ñëw na ci waxtoom su ko defee nu jëkkanteeg waxtu bi rek li nga jëkk laaj mooy kan mooy Cheikh Mamadou Fadal ci wàllu juddu ak ay waajur Cheikh Mamadou Fadal day mën naa ne mooy Serigne Touba rek waaw ci gàttal Cheikh Mamadou Fadal mooy Serigne Touba ndax Serigne Touba mooy waajuram wu góor waaye nag dañoo yemut foofu ñoom ñaar soxna Awa Buso mooy waajuram mu jigéen waaye soxna Awa Buso moomu nag yàlla dafa dogal Serigne Buso bi mi ko jur moo soxna Jaareetullaahi mi jur Serigne Touba ñoo bokk lépp waaye soxna Mati Ñang mi ko jur itam soxna Astu Mbàkke mi ko meññ maaram mooy maamam mii maami Serigne Touba kon Serigne Touba ko féete ci wàllu ndey moo ko féete ci wàllu baay mooy way juróomu góor mooy nijaayam noonu la demee kon daal Cheikh Mamadou Fadal mën nañ ne wal balal tayyibu yaxruju nabaatuhu bi isni la rek mooy waajur wu tedd wu ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba jël na waajur wu tedd wu ñuy wax soxna Awa Buso di mbokkam ci zaahir waaye di mbokkam jullitam itam moo xamante ne bii lépp lu ñuy taamu ci jigéen ju baax ma nga ca te mooy mokkal alquran am makaarimul axlaaq ñu yar ko tërbiye ko ñaar ñooñu nga xam ne daanaka doomi jant ak weer mënees na ko wax ñoo meññ Serigne Mouhamadul Fadal moom nag mu ngi feeñ jamono ci 1880 ca Daaru Salaam dëppoog 27 rajab te mooy weeru tedd wi nga xamante ne bii ku ne xam ne ci bis boobu sax far ci guddi gi mu feeñee
ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon nag boromam randiw bu rëy boobu ñuy wax ci alquran subhaanallazi asra bi abdihi asra tukkib guddi boobu nga xam ne moom la yonent bi defoon riñaan te indi sëriñ bu rëy bi nga xamante ne bii ba tey ji mooy xemaadu diin ku ko nga mab diine te mooy julli guddi gi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëli woon guddi googu la Cheikh Mamadou Fadal gane àdduna ca Daaru Salaam moo tax dinañ ci ñëw bu ñu waxtaane ay jikkoom ku xoromu la woon ku amoon pédagogie la bu ko daa jàngale day wax ne yonent bi dina lay rek mën a cëpp ndax ñi dégg wala xam nañ ne lay mooy cëpp mooy wàcc daanaka dañoo weeslantoo maanaam kee dana lay jëm kaw rek di wuy ji boroom kii jóge ca boroom ni cëpp gane àdduna kon ci wàllu juddoom loolu mooy ab juddoom ay waajuram dañuy xam ne temps bi du ko maye waaye kenn ku ci ne ci askan wu tedd wu baax nga bokk woo xamante ne bii nit yi alquran lañu nit yi lislaam lañu daawuñu def dara loo xamante ne bii suñu borom da koy tere li nga xamante ne bii ñu ko doon taggee yonent rek di wax ni laysa min abaihi min ladun aadama ila abdullahi sibah kenn koo xamante ne bii ku ñuy sib mësta am ci ay waajuram la ko tàmbalee ci aadama ba ci abdullahi mi ko mujj jur ak aminatu ndigg lu mu mas a nekk rek moom sang bi sunu borom warmal la jëmm joojee ngir lan leer gu réy googu mu ëmb askanu mbusoobe it ak askanu mbàkke it daanaka xawees naa mën a wax ne nekk gi mu nekkoon ci seen biir bokk na ca la jokk tax sunu borom sàmm leen aar leen ba yàlla dogal mu feeñ ca waaye itam loola da ko yombalal mission bu rëy bi nga xamante ne bii dox na ko ci kaw suuf bu ko defee bi mu feeñee jamono foofa ca Daaru Salaam itam aw waajuram wu góor moo ko dalal bim jotee dal da di nag waxtaan wi sëñ Ihsaan dañoo bëgg mu doon féetewoo ci wàll goo xamante ne bii képp ku ko dégg rek looy mën a roy la looy mën a jëfe la looy mën a dal di attan dal di koy jël dem la waaye jëmm ji ñuy waxtaane ku bari ay karaama ku bari ay xarbaax koo xam ne bim ñëwee àddina la tàmbalee jëfe xarbaax ba nim génn àddina ab juddoom xarbaax yu baree bari feeñ na ca waaye da di nag ginnaaw xarbaax moom dajut ñëpp te ñi dañ koy attan ñi duñ ko attan te xëy na waxee ci côté boo xamante ne bii dana doon njariñal ummatul islaamiya bépp moo ñu tax a jóg xëy na kon loolu dañ koy jiima mbëbësal rek jàll waaye daanaka ganek addunaam mënees naa koo méngaleeg ganek adduna ak si Abdou Khadir Jeylaani ngir ne bokk na ca karaama ca feeñ muy lu wér nag loo xam ne doonul xiile ak xaala Sëriñ Cerno Mbàkke Gelongal di historien ci yoon wi nga xam ne daana wax ne du ma wax mukk loo xamante ne bii boo ñëwee laaj ma ko du ma ne la diwoo ma ne Sëñ Tuubaa ne ko loolu rek la daa wax ndeysaan lii may nettali moo ko wax loolu tax sax xëy na ñu sañ koo biral ndax dañoo àgg ci daanaka waxtaane xam-xam dafa war a am dalil yu dëgër ndax xëy la ak xaala dafa bari waaye wax na ne keroog bi mu gënee àddina yéem nañ ko jox toqandal waaye dafa bañ ba ni jant bi so mu mel ni kon dafa bokk ci wàllu yi nga xam ne indaale na ko loolu it lu tax ñu sañ koo wax da koo deful moom dong du xusoos ci moom bari na lool ay awliya yuñ ko xamee lu mel ni jaamiu karaamaatil awliya ak dina mel boo ca demee da nga gis ay xeeti wàlliw yoo xam ne suñu borom jagleel na leen loolu nag waanal fadla bi yadillahi rek la yutihi man yasha lu yàlla joxub jaamam rek la waaye du lu ñuy jàpp ne xëy na dafa doon lu ab nopp mënta dégg wala dara déedéet waaye itam bokk na ca karaama ya ca feeñ bi mu ganee àdduna diir bu gàtt bi ñëwee dañoo fekk mu toog ci lal bi jublu xibla wax na ci làmmiñu boppam ci dalil yu wér ñu nettali ko ne itam dafa bokk ci wàllu yi nga xamante ne bii dañuy fàttaliku seen ak ñëw jamono wax na ne sër bañ ma sàngee woon maa ngi fàttaliku nam mel mbalanam rabal la mu am lu ñuul ak lu xonq ceeneeri jant bi doon dugg ci néeg bi maa ngi jàkkaarloog moom nee na sëñ bu soo mi ma doon ñaanal sërut yaasin la doon tari kon loolu waaye loolu dañoo tax te jóg tey ndax loolu moom xëy na dafa doon loo xamante ne bii jàkkle la roy ka ca du yomb doonul itam luñ ko war roye waaye bi mu gënee àdduna noonu dafa fekk sëñ Tuubaa di waajal tukki ci géej gi waaye itam di waajal ne ci xalwa di waajal dugg xalwa
dafa wax magam ji mu bokkal leeg bàyyi di sëriñ Mamor Jaara ak nijaayam sëriñ Mbusoobe ne leen dem leen ngeen wutal ko aw tur Muhammadu rek laa leen ci jox nag waaye bu ngeen demee ba war koo tudd la def ca tur wa dana ñëw waaye ba ñu demee ba war koo tudd yàlla dogal na ci lañu xoole ci penku bi gis ñu bind ci jaww ji Muhammadul Faadil ak sëñ Tuubaa newoon na leen jundullahil ghalibin ak hisbullahil muflihin daañu indi tur wi loolu it muy loo xamante ne bii waanal fadila bidillah yutihi man yasha rek la ndax néewut danaa ko def néewut yonent bi dana ko def yàlla sun borom la wax jundullahi armem ba danañu indi tur wa yàlla nag faanu li ma yurid su ko defee kooku mooy Cheikh Mamadou Fadal bi mu matee dal jàng itam way juram wu góor moo ko dalal jàng ndax barkeelu jàngaleem ak barkeelu dalalam waaw ndax ci dunduk way juram wu góor moom Sëñ Tuubaa sëñ Mamor Anta Sali daana fi nekk am ñuy taamu léeg-léeg mu tërale leen téere sàngam ndax fasaaxatul lisaan gi ko suñu borom bindaale moom Sëñ Tuubaa am na téere yoo xam ne tëral na ko ci daaray waajuram góor te boobu waajuram góor a ngi fi loolu nag dafa deñut suñu borom def ci ak dalalam barke ba kum ma sa dalal rek sax mokkal mën naa yomb moo tax moo ko dalal boppam door koo jox nag Serigne Ndaama Abdourahman Lo Serigne Ndaama Abdourahman moo ko jàngal ba mu wàcc alquran yàlla dogal mu jox ko magam sëñ Mor Jaara ak maam Cerno ñoo ko jàngal xam-xam yi nga xamante ni bii ginnaaw bu ñu wàccee alquran moom lay soxla kon li ñu bëgg a wax foofu rek mooy doomi soxna la joo xam ne daa def ni doomi soxna yëpp yi def te mooy boo matee jàng nga dal jàng te jëkkee alquran boo demee ba waxtu téereb yàlla bi xam-xam yi nga xamante ne bii mooy mottali sa diine nga jàng ko ba géeju ca waaw jàng ko ba géeju ca daana waxee na mu xorom woowu may wax daana wax ne sunu bàyyi ceerno danoo jàngal ban ne ar mu yar nu bañ ne nër nga xam ne niñ defe ci moom xam-xam bi ba muy géeju xam-xam noonu lañ defee woon itam ci moom ab yar ba mu ami teggin lool wax dëgg yàlla moom Cheikh Mamadou Fadal su ko defee kon am njàngam noonu la demee bi mu jàngee ba noppit daal di takk ak laxasaayam def ni ñëpp di def seex yi ni ñu def topp sëriñ bi di ko muritu ak di ko mu leen di tërbiye sóob leen ci yoonu yàlla noonu la ko sëriñ Tuubaa defal ci yéen Jolof la ko woo mook sëriñ ma roqee buso ak ku ñuy wax sëriñ Mudu Moustapha mi nga xam ne mooy magam ni mbokkal ndey ak baay ak sëriñ Masamba ñoom ñeent la woo boo déggee ñuy wax xisa boobu di wax ne sëriñ Tuubaa daana wax ne awma doom awma jarbaat awma rakk dañ koy wax noonu rek te duñ tudd waaye ñeent ñi la dajale woon ba mu leen koy wax ci yéen Jolof awma rakk ji sëñ Masamba taxoon muy wax awma doom ji sëñ Mudu Moustapha ak sëñ Fallu mii moo taxoon ñuy wax awma jarbaat sëñ ma roqee bu saa tax muy wax mu ne leen li fi nekk yi fi yàlla la na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ca Makkatal Mukarrama ne li ma yor yàlla nee na jaayante moo koy maye innama yubayyi'unaka yubayyi'unallah waaye maa la jur ak yu ne mel taxu cee am dara noonu la waxe woon rek moom itam ci yéen Jolof waaye nag foofa sëñ Fallu ginnaaw li suñ borom teel na koo waajal foofa la dal di sóoboo moom sóobu wiin woo xam ne danañ ci dikk ci kàttanu yàlla néewuma kenn mësu koo sóoboo ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa waaye yombutoon ndax daf ko daal di wax ci saa si ne ko li doonam njureel suñ diggante ginnaaw li nga yor munu cee jariñ dara jaay naa la ko bis ni ki tey jënde ko taalibe waaye la cay juddoo ci addi itam joxaat naa la ko loolu nag luñ war a mën a jàngat la tey ndax lislaam dafa mës a bëgg ku dogu waaw lislaam dafa mës a dëgg ku dogu dalay jaral rek sahabatu kiram deret lañ leen doon laaj te dañ ko doon joxe bakkan lañ leen doon laaj te dañ ko doon joxe loolu dëggu ak dogu moo leen ko mayoon ba tey jii nag la yàlla bëggoon képp la bëgg xare bi nag soppiku na jihaadu nafsin wa suhudun fi xadaayir dan tal kultifaati ila alil bariyat loolu rek fi nekk ba tey jii bu njëkk ay yéefa lañ doon jihaadal tey jii bakkan yi lañ doon jihaadal ndax ku xool réew mi xam ne yi jafe yëpp yi jafe-jafe yi bari na lislaam ji jaxasoo na diine ji yëngu na te dara waralu ko lu dul waajoo xam ne dafa topput yonante bi sallallahu alayhi wasallam waaye daa dem topp bakkanam te bakkan képp ku topp mu réeral la mu wor la ku topp adduna mu wor la ku topp bakkan mu réeral la waaw iblis it ku ko topp mu sànk la
yàlla la ñuy topp ginnaaw nag yàlla la ñuy topp jëmm ji ñuy waxtaanee dafa doon kenn ci ñi nga xamante ni bii dafa teeloon a topp yàlla lii may wax nii booba nekkul ba doon mag comme photo bu mag bii nga dugal déedéet ndaw la booba lu tuuti waaw booba daanaka bi muy wax ju rëy jooju ak di réaliser li muy réaliser ndaw la te loolu waxoon naa ko fii dinaa ci ñëw incha allah ndax dañuy dégg léeg-léeg ñuy waxtaane tasawuf di waxtaane résultats yi fekk résultats yi dañ ko war a teg fee waxtaane usul yi waa ji fi mu jaar ba am milliard yow boo bëggee milliard foofu ngay jaar waaye toog naa milliard waa ji taxul am milliard da ngay dem ca fa mu jaar mu doon dërëm doon ñaar dërëm doon fukk doon juróom-ñett mboolem karaama yi ngay dégg wali yi di ko am yooyu yëpp fekk na biñ koy laata am nabaxtukum naan ala kaddin bada lii xabla an ra réellement bada coono bu métti bu rëy moo leen ko may gis nga Sénégal tey ñëpp boo waxee ñu ne sëñ Fallu ci karaama sëñ Fallu ci yéene sëñ Fallu ci am nañu wax sax ne juróom-ñaari turam rek day saafara nangam am na ñoo xam ne te xese yi ci ëpp ñu koy nettali ci karaama yi naa def wér na waaye balaa mu koy laata am nettali na fu métti kon daal sëñ Ihsaan li ma bëgg a wax foofu mooy su ma ko doon tënk nañu tànn wayjur yu baax ngir njaboot yi waaye itam buñ juddoo nañ leen jàngal al ilmu wala amal jawharaani li xayri yi daarini yët lu baani adduna ba mu daj lu dul xam-xam ak bu sell bu baax ak wëlbatikuwaat jëfe ko ñu jëddu jariñ yi ñu yëngu yëpp di jeexal suñu temps amul benn njariñ kii nag dafa bokkoon ñi nga xamante ne bii résultat wu jàng ba noppi di ko jëfe dafa feeñ lool ci moom moo tax bokk na ci li ma jàpp ne moom lañ gën a war a roy ci moom mooy parcours bii ma wax mooy feeñ fa mu war a feeñee waaye jàng la ñëpp war a jàng waaye wëlbatikuwaat bu ñëwee ci jëfam jëfe ko ba addunam gépp fees dell ak xam-xam ak jëfe loolu lu xaw a tumuranke la fi mu ne ci réew mi ndax boo xoolee man sax ma porox ndolluwaale dugalaale ko ci ndax ay borom xam-xam rek ñoo nekk fii lii ñu tudd daara moderne du daara moderne daara luxueux la daara luxueux mooy daara joo xam ne dañ koy defar ba mu bakkane waaye borom mën na caa jàng ba wàcc waaye doomu yar du ami teggin daara moderne dëgg mooy lii nga xamante ne bii wala ñii fiñ génne fiñ jànge gis nga moo tax seen résultat yu rëy ndax dañ leen daan yóbbu ba foo xamante ne bii mbooleem xawaas li koy dundal ba tax borom du am xam-xam du ko jekku du fa am suñu saal yi mii ci mujj barki dem ñun ñëpp ñu fekke ko fi mu jaarale woon xale yooyu mu doon tërbiyee fii la fa la mag ñi jaarale Cheikh Mamadou Fadel mi rek te mooy yóbbu ko foo xamante ne bii seytaane daanaka pour mu yàqal ko du ko yomb ndax jaaro waaye moom la ñuy tënk adduna du ko fàbbi bakkanam itam duñ ko teg yoo xamante ne bii dafay tax du mën a jàng su ko defee jàng képp mooy na cim xelam jàngal ko ba mu mokkal waaye jàngal ba it fañ koy jàngal day nekk lu ñuy tuddee foyer d'incubation mooy foo xam ne dañuy boole di la jàngal ak di la yar ak di la liggéeyloo bala ngaa génn yow insaanul kaamil ngay doon da ngay mën a jàng ba noppi waaye li nga jàng fekk na yaa ngi ko doon pratique waaye yemoo ci pratique waaye day ànd ak teggin ya nga xamante ni moom la war a àndal ndax xam-xam lu mu rëy rëy jëf lu mu rëy rëy bu ca teggin nekkul suñu borom soxlawu ko al adab maal xaq wal adab maal xalq waaw da ngay am teggin yi war sa digg nit ñi wajal saqiir naa yuwaaxirul kabir wajal kabir naa yuhiñulu saqiir bu dee ndaw nga yërëm nga wet mag bu dee mag nga yërëm ndaw waaye tey boo xoolee jikko yu sell yooyu nga xam ne mooy dëgg-dëgg teggin maal xalq mu ngi bëgg a manqué waaye al adab maal xaq itam te mooy topp li suñu borom digle bàyyi lem tere lu mu dogal mu neex la loolu itam lu manqué la ci jamono ci te ñii loolu rek moo doon ko may loolu nag li ko mën a may xale bi mooy mu dem ci foyer d'incubation boo xam ne ñett yi rek lay jariñ waaye njàngum théorie kese li muy indi ci réew mi mooy werante wu bari gis nga ko fi mu ne nii lépp lu ñu xaraamaloon tey gis nga ko koy daganal amaana lam cey jublu du xam-xam bu sell de du fatxu rabbaani de lam cey jublu mooy am bëggi bës ndax ku ne xam na ne wuuteeg doomu aadama yi dafay tax nit ñi di la coow bu ko defee da ngay dem ci xaraayib ya yu tumuranke ya nga xamante ne bii daanaka fële lañ ko tegoon nga di ko jiima ñëw daganal su ko defee mbooloo mépp songu la ñëpp di la waxtaane nga nekk d'actualité fekk yooyu tax te feeñ lay tax a feeñ mooy nga jàng ba noppi wéet ak sa borom di ko jëfe ba mu bëgg laa feeñal su boobaa ku yegg rek daj jamono ñii dañoo yeggoon ci yàlla képp ci lan mooy làqatu di jaamu yàlla ba àgg ci yàlla su boobaa saw tur laa tahsabanna allazina xutiluu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaqun da ngay dund googu ci suñu borom dafa bokk ci kenn dootu la fàtte moo tax fi mu ne moom dem jóge na fi bu yàgg
waaw 68 waaye ba tey jii xoola turam jigéen ñi góor ñi ndaw ñi mag ñi amuñ ci sago li ko waral mooy jeexal sa dund ci yàlla képp koy maye. su ko defee kon loolu war nañ koo jàngat bu baax a baax a baax ci jëmm ji nga xamante ne bi mooy Cheikh Mouhamadul Fadal. su ko defee ñu ñëw ci ñaareelu point bi nga xamante ne bi bëgg nañ ko waxtaane mooy ay jikkooy Cheikh Mouhamadul Fadal. li ma waxoon léegi rek ci njëlbeen ne kenn la ci ñi tegoon tànkam fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam waxtaane ay jikkoom mooy waxtaane jikkooy yonent bi rek. jikkooy yonent nag mooy wa innaka la ala xuluqin azim waaw lépp loo xamante ni bii nit dana ko làmbaayoo ci jikko yu rafet labista siyaabal majdi wal fadli wa maxula lépp lu doomu aadama di làmbaayoo ci jikko ju kawe jikko yu tedd nga ak jikko yu màgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ràngoo loola yéene la musal ko koo gisati musal ko rek moo ko sol ba doyal summi ko may ko waaw raamal wara nay la fadlin musrina lahu wal fadlu inda rasulillahi xaraaru moom it moom la ngëneel yàlla yépp daje ci moom sang bu tedd ba képp koo xamante ni bii wala fépp foo xam ne gis nga fa ngëneel rek yow suñu ihsaan na nga xam ni man nga siin ba ma nga kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooka daa dem ñu duyal ko moo xam paan la moo xam bërigo la moo xam saret la moo xam camion la waaw kon kii bokk ci ñi nga xamante ni bii dañoo tegoon tànkam fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam kon waxtaanee ko mboolem jikko boo dégg ñu ne yonent ràngoo woon na ko rek dimbal na ca jëmm ji moo tax bokkoon na ci ñi nga xamante ne bii buñ leen di waxtaane daanaka mënees naa jël téere Sëriñ Tuubaa boobu ñu xoqal bu kaw nga xam ne melokaanu góor yàlla ku fi mas a jaar da koo tënk ba tax mu ne sax war nañ leen di jooy xoqal bu kaw yàlla na lool ala saadaati amwaati ci sang soosu nga xamante ne bii dañoo génn àdduna tabkil araadi alayhim wa sama kasamawaat nga xam ne asamaan da leen di jooy suuf da leen di jooy ndax suuf si ballaloon nañ fi xeeti jaamu yàlla xeeti jëf feesal ko dell ak ihsaan ba tax bu ñu faatoo bu suuf amatul loolu da ko jooy waaye bunti asamaan yi itam wa samaai zaatil buruuj fu buntu nekk rek dugal nañ fa seen jaamu yàlla mu jaar fa dem buñ demee ba buntu booba jaamu yàlla nga fa daan jaar jaaratu fa buntu booba faw mu jooy ci mujj tedd jooju bu ko defee abki alayhim wa arjo bil bukaay gadan ridwaanu man fii gaabo bin alawaat kon si ihsaan ñun itam lii ñuy def xeetu jooy la xam nga jooy dafa am ñaari maanaa jooy sa ronkañ fa tekku bokkut ak ayin ala faxdi saadaat maanaam nga jàmbat sa ñàkk kooka ñu ne lu tax nga ne ndax daana def nangam ku ko dégg roy ke sax loolu jooy la loolu nag day mayee ngërëmul yàlla moo tax ñun itam suñu waxtaan wii foofu rek lay dugg yàlla nañ ci làq ngërëmul yàlla waaye ñi koy teewul ak ñi koy diglu ak waa groupe bi yépp yàlla nañ ci làq ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala yaakaar nañ ne suñu borom danañu ko ci defal yàlla fa nafsan ala faqdi akaabiri man gaabo li rabbin daawum lil hulawaat waaye ñooñu suñu ihsaan ma jëkkante waxtu wi daa am luñ làmboo woon jëmm jii di Cheikh Mouhamadoul Fadal yàlla dogal mu làmbaaye woon yooyu di ko jëfe kaanu ibaadan bi taatin li rabbihim waaw toppkatub yàlla la woon de waaw li karaama yi rëy lu jiitu loolu de toppkatub yàlla la woon li rabbihim wa kaana jalla lahum rabban bi naat yàlla nag man kaana lillahi kaana lahu lahu ku la ko dàqa topp ëpp lay karaamaa ki may waaw waaye nag ñun dañuy gis may yi rek jàpp ne xëy na daa xëy tàbbi déedéet gis nga kaanu ibaadan bi taatin li rabbihim moo ji moo jur wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati moo waral suñu borom di leen xéewale ba kenn mënut a takk goxi penkook sawu ñëpp xam seeni mbóot ak seeni karaama kaanoo yoo doona tarkal werdement sibahin min al xalaali min asbaabil musibaat ñoom day bàyyi werd moo leen daa naqari waaw regg ci aw ñam te xam ne moos day tax a tee jaamu yàlla day tee yëg yàlla moo leen doon tax a merde waaw waaye nag ci ñam wu leen lew nag waaye ñam wu xaraam waxuñu ko maanaam regg ci ñam wi la lew tiim sa ceebu jën bi nga xam ne dépasse bi lew na ki la ko toggal sa soxnaa nga lekk ci ba yëg ne suur nga am lu la naqari ndax jàpp nga ne waroon a suur ndax sang ba ca Madina kat da daan xiif ngir mën a teewlu borom subhanahu wa taala kaanu nekkoon nañ wala boog Cheikh Mouhamadoul Fadal nekkan na koo xam ne ida laylu arqa satra sa xalakin xaamoo siraan li ihyaay du junnaat saa yu jant ma saa so day fanaane nafil la di fuglu guddi gi ni muy fugloo bëccëg gi waaw baaxoo fudoolan bi zikrillahi xaalihihim am po ak i caaxaan lépp dañ koo bàyyi woon waaye dëkkee lan tudd yàlla fannawum fii layli baaxoo bil munaaja gis nga burdalu madih bii nga xamante ne bii suñu borom dogal na suñu mbokki tijaan yi yàlla na yàlla dolli seen ngërëm
dañ koy gàmmoo da ko daa tari nem ndox bordo da koo mokkaloon lu mel ni xasida yi gàmm yi nga xamante ni bii tey ñu ngi koy gàmmoo da koo mokkaloon bokkut ak nag xasida yi sëñ Tuubaa yi alxuraan amulu ko woon guddi ak bëccëg suba ak ngoon gis nga vidéo bi nga dugal ci kaw faw li jotaay bi xat-xat waa ji day def laaj ak tontu waaye dana ko faw ñu ubbee ko alxuraan dafa jàng alxuraan ba noppi ne waaw léegi mën nañoo wéyal ñu daal tàmbalee lakk waaye fu mu toll daf daa jàng alxuraan ndax mokkal gum ko mokkal ba noppi di ko tari waxtu wu ne te jëful ma daa yan fii lay li junnoo ba humoo waaw dañ daan dëddu seeni lal ci guddi ya mas naa wax sëriñ Mouhamadou Xabban mi nga xamante ni moo doon xalifa sëñ Mundu bi ci yooyu jamono ne ko rikk waay bi te booba mooy sëñ Tuubaa nga xam ne lu bon bon lépp luy xéewal murit bu ko am rek yow la koy jëkk yéene murit bu xéewal tabbi ci loxoom xalifa sëñ Tuubaa lay jëkk xalaat waaye daaw sëñ Mundu Xabban bu mu ñëw mu ne ko ñu ngi nii doon ay ndaw ba doon ay mag xéewal yii tabbiwut kon diggante bi muy tabbi ak fi ñuy wuy jël suñu borom buñ ci laal dara nan ci woor moo tax bokk na ci ñi gën a néew luñ fi bàyyi te xoolal xalifa sëñ Tuubaa nga xam ne lu ne koy dikkal waaye miraasam dégg naa ci sëriñ Ahmadou Rafaay yal na yàlla sàmm ko te aar ko mu wax ni ay xeeti ñaari junni la doom yi doon am ab sees ab lal ñàkk solo yoo xamante ne bii daanaka am na ñoo xam ne boo leen ko joxoon ci mbedd mi bëgg leen ko sarax ñu bañ ci koo xamante ne bii tubaarkàlla lu nekk la fu ne la mbir doon dikkal loolu li ko waral mooy woor ci adduna ba nga xam ne bi nga demee ba xéewal gi tabbi sax yow gisatoo xéewal googu loolu li koy maye mooy jeex ci yàlla tàkk ak jeex ci sëriñ bi kon buñ ko doon topp rek dañuy wax ne daal buñ ko doon tënk dañuy wax ne daal Cheikh Mouhamadoul Fadal ginnaaw bu mu jàngee ba noppi lépp lu mu jàng ci wàllu tasawuf daa soobu jëfe ko ni ko gaañu baax ña doon jëfe ba am ca lu kawe njort waaw naasina salma walay laa bil busharat gis nga ko faay suma barasat laylan bi bahjatiha anha tawalaw ilal mawla bi tahat hadithum dikru mu'min nafi in samadin la zikru indin walub nafil maqalat waaw seen jotaay yépp tudd yàlla tudd yonent bi tudd Serigne Touba waxtaane gaañu baax ñi waaw dem na sax ba nga xamante ne bi Serigne baa ngi wax ne wa zuhdu fi kulli fannin ba doo war a un waaw dëddu adduna ci bépp fànn waaw waaye boole ca sàmm waaw wa zaaduhu tuqaa bari na daal yoo xamante ne bii maa tawakkuli sabrun kulla saaxaat waaw mooy muñ googu ma waxoon ba muñ sax xéewal yi nga xam ne sun borom moo la ko wàcceel ginnaaw ba nga doonee xalifa Sëñ Tuubaa foofu la muñ mën a yem waaye kon ci ay jikkoom bokk na ca ñett lañ ci bëgg a waxtaane ci kàttanu yàlla nga xam ne dañ koy seppi ci jikko yu tedd yi ndax nee naa la lépp loo xamante ni lu mel ni xasida ak muqaddimatul amdah fi masaayil miftah boo ca demee Sëñ Tuubaa jikko yonent rek la cay waxtaane waaw waaye jikko boo gis rek mu tudd ko ca nabiyun adibun soo xayaahin muazabun nadirun liman bil kufri wa shirki yuxlinu gis nga ko loolu ay jikko la yoo xam ne sa yonent bi moo ko làmboo nasihun bila ghassin ndeysaan ab koo xam da lay laa biire te du la gëdd gis nga dañ daa wax ne Sëñ Fallu maam la waaye Sëñ Abdou Lahad moom bàyyi la li ko waral mooy seenu yarin moo bokkul Sëñ Abdou Lahad dafa xawoon a am xëy ba boole ko tamit dafa am lu ko sëriñ bi nu ko suñ borom mooñe woon noo xam ne dafa mel ni ku raglu Sëñ Fallu nag dafa jaboote woon ñëpp ba tax na Sëñ Abdou Lahad daa wax ne avion la foo ko neex jaar man nag ab raay laa nga xam ne ree ji ak kaf gi ci lay profité di la jàngalaale ku amoon pédagogie loolu mooy nasihun bila ghisin alimun muallim saqiyun bila manin da lay jox ngir tabe ba noppi tar bu lay jox du la ŋàññi mbaa du la wax ni maa la jox nang wala mu génn fenn di ko wax Sëñ Fallu nga daa gees ñëw nit di ko nax ne ko sama jabar daa am doom yooyu yëpp xese yu wér la waaw sama jabar daa am doom demaat ñëwaat ni sama jabar daa am doom wala boog dañ ma laaj million ne boo ko andiw dinaa tëj day génn jox la ko ba noppi boo génnee mu ne nit ñi xam naa ko di xam naa ne damay nax waaye rek ngir rek mbaax ak tabe waaw najibun naasibun wa huwa naasikun huwa al amiru naahi la si xayra yuddiminu waaw demoon na ba sax ba wax Sëñ Tuubaa dem na ba wax sax ne naqibun raqibun mustajibun mushahzabun mazihun malaasun wa huwa maayin wa muhsinu tubarkàlla ay jikko la yoo xamante ne bi sang baa ko lamboo waaye dañ ko doon fekk ci Cheikh Mouhamadoul Fadal waaw wallaay ndeysaan muy lu ama am solo loo xamante ne bi luñ mat a xool la ci jamono bii
waaw lu mat a seetlu la lu mat a bàyyi xel la ci jamono bii waaw mooy yaatu ak tabe ak bëgg lu baax ak fëseeni caa sax dakk kon loolu mooy li nga xamante ne bi ay jikko la yu nekkoon ci moom kon manees na ne ku bëgg a xam jikko yi Cheikh Mamadou Fadal mooy wa innaka la ala xulqin azim waaw ndax li ñu waxoon yonente bi ne ko ud'u ila sabili rabbika bil hikma wa maw'izatil hasana dafa nekkoon Cheikh Mamadou Fadal maanaam wooteel ci sa yoonu borom waaye nag bi xikma ku bëri woon xikma la noo dikkee noonu lay jàngale boo dikkee ci kaf mu jàngale la noonu soo dikkee ci mer mu jàngale noonu waaw jëbrun ko siir situwa xiir baaqi bi yooyu nga xamante ne bii yonent da koo baaxoon yépp daf koo ràngoo woon ci ngëneel loo xamante ne bii suñu borom moo ko defal waaye ma bëgg wax loo xamante ne bii mel na ni boo waxtaanee Sëñ Fallu ba ma noppi te tuddloo ko mën naa am du ko neex muy ak cofeelam ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaddim Rasul te yàlla rek tax nag waaw du cofeelu doom ak bàyyi ndax bul fàtte ne jaay na njureel ga jënde ko ak taalibe daa jaaye njureel ga jënde ko ak taalibe kon cofeel gu ma la wax tey fii diggante Cheikh Ahmadou Bamba ak sëriñ Cheikh Mamadou Fadal neel li wëcci laahi taala rek a taxoon te loolu it ku ne xam na ne lislaam loolu la jàngale sa kilifa rawatina ci wàllu diine moo xam sa seexu taalim la ki lay jàngal yem ca moo xam sa seexu tarbiya la moo xam ki nga xamante ne bii daf lay defaral sa jikko moo xam sa seexu tarbiya la kum mën a doon da nga ko war a bëgg woo xamante ne bii te yàlla tax dana tax suñu borom sukkandiku ca dimbali la moom nag dafa bokkoon ci ñi nga xamante ne bii dafa sukkandiku woon te yàlla rek tax ci cofeel gu tar goo xamante ne bii dafa doxoon diggam ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ba mën nañ koo tudde daanaka ne da daan daanu jël ci ko tedd ki ndax wax na wax joo xamante ne bii ju kéemtaan la ju bari njariñ la waaye ju ñu war a royaat la ci jamono bi boo demee ci téere bu muy waxee noonu naan yaara yéen mis la seeqi mahalal fastarahu yow mi seet ku mel ni saab sëriñ defal ndànk doo ko gis boo demee ba ca biir xasida ga dafa wax ne safku dumooy li hubbil qaddiimi fardan araafu waaw safku dumooy waaw lu doy waar tuur ay ronkoñ waaw li hubbil qaddiimi ngir bëgg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul fardan farata la ci man araafu waaw lu doy waar waaw te loolu kat bul yaakaar ne da koo def ngir doom ju bëgg waajurum déedéet inni ataytuka jim waxoon ca bam koy ziyaare dafa wax ne li wacci laahi la ca teg waaw gis nga ko kon na saxaabatu kiram meroon ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne bu tuflee ñu di ko lekk ñu di ko jëkkanti kenn ku ne ko yaa ma gënal sama ndey yaa ma gënal sama baay kenn ku ne ko yaa ma gënal sama bakkan yaa ma gënal sama alal kenn ku ne ko bu fekkente ne dangaa bëgg ma faatu tey waaw yubxiiliha aw yusruha li xobbi maayil xummami da nga doon gis ñuy jaagar di jëkkante ci njàmbaar maay njëkk a faatu tanazahul mawtama wal kullu minhum sajjuha yubxiiliha aw yusruha li xobbi maayil xummami waaw njëkkante dee dooma njëkk a dee maa lay njëkk a dee yonente bi ne kuy affronté kee nga tëb ne mën ay doon noonu nga xamante ni bii seen tat lépp alxubbu maayil xummami kii wu ñu njàqare maayil xummam mooy yonente bi wala ci maayil xummami maanaam njàkkanam loo jàq-jàq ak loo tiit ak loo jaaxle boo jàkkaarloo ko kanam ak sallallahu alayhi wa sallam sa jàqare dem moo tax ñu koy melal li hubbi maayil xummami wuññikatum njàqare ba ni saxaabatu kiraam meloon ci moom nga xam ne bu masaa jóg ba soxla dara jaagar yi kenn ku ne da ngay wane njàmbaar ngir def li mu bëgg noonu la Cheikh Mamadou Fadal meloon ci Cheikh Ahmadou Bamba moo tax it lu bari ci li mu bëgg yàlla suñu borom dogal na moo ko réalisé bokk na ci alxuraan bi mu daa bind di ko jox wax nañ ne bind na lu mat ñeent fukki kaamil ci dundam waaye la ca ëpp Cheikh Ahmadou Bamba la ko jox mat na ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett yoo xamante ne bii jébbal na ko te dara waralu ko ludul di sàkku ngërëmam rek waaye fi mu àgg nii nag ci cofeel te Sëñ Tuubaa loolu digle as-sidqu moo jiitu fil mahabba as-sidqu fi mahabbati cheikhi abad sifa meloy murid saadix la ca jiitu muy bëgg sëriñ bi bëgg ku tar goo xam ne day dëggu ci sa xol li wacci laahi taala nag waaw li wacci laahi taala waaw bu ko defee Cheikh Ahmadou Bamba ku bëggoon Serigne Touba la ku bëggoon Cheikh Ahmadou Bamba lu mu mas a dégg ne Serigne bi bëgg na ko xam gi mu xam ne Serigne bi lu mu bëgg suñu borom mën na ko dogal moo tax lu mu mas a dégg ne Serigne Touba bëgg na ko moo cay jiitu moo tax bari na sànc yoo gis ci yoonu murid donte fekkiwut àggale gi sax jiitu na ca
alxuraan nee naa la da daa bind rek di ko jox ndax xam sëriñ bi bëgg gi mu bëgg alxuraan yaa kitaabal karimi anta xalili wa habibi wa xablu kunta tabili yaay sama docteur yaay sama xarit yaay sama sopp yaay sama wéttul waay waaw tamassaktu bi xablil matini murattilan man ci alxuraan dong laa jàpp di ko tari waxtu wu ma toll loolu la Sëriñ Tuubaa wax nee na jàpp googu mu jàpp bi kitaabil tamassaktu bi kitaab maskadariri ni gumba di jàppe ci yat boo ko koyoo mat nga xam ne bu ko bàyyee si xib tànk noonu laa jàppe ci alxuraan bi nga ko Sëriñ Tuubaa Sëriñ Fallu xamee rek ci saasi lu mu bindati ñëw yët ko fu mu gisati kaamil ñu jàpp na ne Sëriñ Tuubaa moo ko war a moom bi mu déggee sëriñ bi xam ne wala si xeeq ak jismi an siyaaratihi lakin lisaani wa qalbi lahu zawaar kenn lañ ma jëmm ji mu dem mag waaye xol bi moom ak bindukaay bi waxtu wu ne dama ciy tagg yonent bi muy sama aj ñu ngi dem di ziyaara ji di ñëw ci la gis nga ko ci 1928 su ma juumul ci la def délégation bu am solo boobu dem ajali Serigne Touba mottali ak bëggam dong la ci jublu de waaye du jëmmi mottali farata ji bi nga dégg nga itam jumaa ji ci dunduk Serigne Touba la waxoon ne am na ci yéene waaye ci saase carrière bi nga xam ne moom lañ doon gase fële ca ndokk ci la daal di gis genn aw doj woo xamante ne bi wóor na ko ne fii bu ñu fi gasee carrière am na fi da caa gas génne dal di koy wan Serigne Touba Serigne bi ñaan moo tax daana wax moom Serigne Fallu ne xeer wi jëkk mën a wu mujj itam man ndax xam nga suñu borom dogal na ci ak xilaafaam la jumaa jooju yegg ba tax mu tax mu ne wu jëkk wi mën a wu mujj wi mën a kon li ma jublu foofa wax rek mooy ku bëggoon Serigne Touba la bëgg goo xamante ne bii amu ci woon sago waaye bëgg googu yépp nag boo demee ci xasida gu am solo gu gàtt goo xam ne da ko defoon ñëwoon di ko ziyaare yaa sayyidi filmaali xaala sarwaahu wa yaa muhiban fuwaadi dahra maswaahu inni ataytu li wacci laahi gis nga ko dikkal naa la de di la ziyaar li wacci laahi zahiratan abxi bihi nay la ma arjo wax waaw kon na yàlla naa am ci ziyaar bi lépp li ma ci sàkku yàlla na ma ko suñu borom defal kon gis nga ko li muy bëgg-bëgg fu tedd gi jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala ak di xool ci moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo waraloon bëgg gu tar googu nga xamante ne bi lu ma sa doon mébétub Serigne Touba sax Cheikh Mouhamadou Fadal daw na ca lam man ak lam mënul sax jéem na ko ca waaye gis nga ko Serigne bi fay na ko ba tubaarkàlla lépp loo xamante ne bari na loo xamante ne bii lu Serigne bi mébétoon ak àggaleem ci moom la sottee waaye itam mu bëgg jëlaat beneen jikko boo xam ne xamoon nañ ko ci moom gannaaw bëgg gi ndax tuubaa li xabdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xobbin aw hadiyaat ñett rek la ñuy fësale ñaare bëgg gi nga xamante ne bii doomu aadama bëgg na ko sëriñam mooy bëgg gi moo jiitu waaye itam bëgg gi dafay waral jëf moo tax maa ngi invité ñëpp ñu bàyyi xel ci la ñuy bëgg loolu mooy leçon bi ñu war a tiire ci bëgg googu ndax nee naa lépp lu may wax su ma sañoon bu ma koy teg am ku ca gis boppam ci loo xamante ne bii daf koy dal di jariñoo fi saasi bëgg dafa yéeme lépp loo bëgg mu jëf loolu lépp loo bëgg mu bëgg laa moom moo tax booy bëgg xoolal bu baax a baax li ngay bëgg sa xol li nga ciy def ndax murid yomb na waaye murid du nisaa day am koo xamante ni bii jigéen rek la bëgg waaye kooku si ñaxtaan foo ko fekk alalam coonaam guddeem ak bëccëgam lépp day bàyyi fee yàlla jox ko jigéen waaw murid du maal am foo ko gis ma ngay ñaq ak asiit du noppalu gudd noppalu bëccëg waaye xel ma du dem yëkk ci yàlla ndax lan murid du maal la waaw noonu itam muridu dunya am na xelam mépp ci du àdduna muridu lahu am na xelam mépp ci fo kenn ku ne am na loo nam ma mënta ñàkk góorgóorlu nag jihaad ak sa bakkan ba nga xam ne sa nammeel gi yàlla képp lay doon loolu moo am solo loolu nag mu ngi bëgg tumuraanke ci réew moo tax man la crise am na ndax jullit waxtaanam yëngoom dalam lépp dafa war a doon yàlla li ko koy may nag mooy ca bëgg ga lay tàmbalee waaw alxalbu kal malaki fil a'da'i mama yamil tamil bilam tiraay gis nga xol mooy buurub cër yëpp fi mu ne néew na ku njaaloo te fekku ne ci xol bi la ko fas xel mi di ko xalaat ba mëntu koo muñ tànk jóg dox làmmeñ eggale wax ji xel xalaat sax technique bi muy teg pour convaincre ndaw si gis nga ñoom yëpp ñu ngi liggéeyal pas-pas bi biir xol bi saa yu doomu aadama góorgóorloo itam ba xolam bi suñu borom nekk ci xelam yàlla rek lay xalaat tànkam bii foo ko seen muy dem ak a dikk ci l'islam rek lay dox loolu nag lu ak bëgg moo koy may moo tax ak bëgg nañ ci teey kenn ku nekk la ngay bëgg ak di ko bàyyi xel na nga ko seet bu baax a baax a baax ndax dina la jëfloo dana la wax loo ginnaaw bëggam gu tar gii ci si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moo tax lépp loo xamante ne bii moom Cheikh Mamadou Fadal
jëfandikoo ci addunaam génn projet Serigne Touba Xaadim Rasul moo tax ginnaaw bu ma waxtaanee cofeel googu nga xamante ni bi lu mat a roy la ci moom jëme ci yàlla borom bi subhaanahu wa taala ndax am na wàlli wu mag bu ko waxoon na ni ñun awliyaahu yi am nañu ñaari laaf yu ñuy naawee yoo xamante ni bii tubarkal atmosphère bañ cay naaw malaaka yi sax xamuñu ko ndax cofeel dafa doon loo xamante ni bii kurut diggante sun borom subhaanahu wa taala ni nga ko doxalee diggam ak moom munu caa xam dara dafa bokk ci ñi nattukaay yi kenn mu ko natt fi ne ñaar nañ bokk julli ba noppi woor def loolu lépp loo xamante ni mooy arkaanu diin rawante ni asamaan ak suuf àjjana ëllëg danañ rawantaane asamaan ak suuf la ko waral mooy mahabba ci yàlla moom lañ yemle wut te mahabba yàlla képp moo ko mën a natt waaw yàlla rek moo ko mën a natt moo tax lu mat a jàngat la ci Cheikh Mamadou Fadal mooy bëgg gi mu bëggoon sëriñam Cheikh Serigne Touba Khadim Rasoul te yàlla rek tax kon lu mat a bàyyi xel la cofeel googu boo xoolee mooy yëngal daanaka doomu aadama bi moo ko jaral cofeel mooy yëngal nit moo koy jaral lépp loo sopp faw mu yëngal la faw mu dalal la waaw moo tax yàlla rek ci moom la jekk moo tax boo gisee bayit bi saf xut dama wax rongañ fa muy jógee dafa sori waaw rongañ fa muy jógee dafa sori moo tax képp koo xamante ne nga moom rek moo ma jaral tuuñ rongañ wala boog jaral na ma tuur rongañ na nga xam ne kooka fam la àgg dëgg-dëgg sax mënoo koo leeral moo tax nga di ko leerale ci waxin woowu mooy saf ko dëmoox tuur ay rongañ li hubbil xaddiimi ngir bëgg Sëriñ Tuubaa fardan adaahu def naa ko muy farata ci man farataal naa ko ci man te ku ne xam na ne bokk na ci ñaari bët yi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne sawar du leen gis mooy bët bi fanaanee garde ci yàlla ba asamaan set ak bët bi tuur rongañ ngir bëgg suñu borom subhanahu wa taala bët bi tuur rongañ ngir bëgg yàlla nag bët bi tuur rongañ ngir bëgg yonante daf ciy bokk bët bi tuur rongañ ngir bëgg gaay yàlla yi daf ci bokk bët bi tuur rongañ sax ngir bëgg jullit yi te yàlla rek tax sax daf ciy bokk ndax suñu frère yële ca Palestine yal na yàlla dolli leen jàmm ku ne xam na ne jooyloo nañ ay Sénégal yu bari ndax lan mbir ma tiis na métti na gis nga jooy yooyu suñu ihsaan lu mag dafa suñu borom subhanahu wa taala ndax da nga ko def jëmale ko ci nit waaye nit ki taxut li wëcc ci lahi taala rek jullit yi ngeen seq moo tax bañ gi nga bañ yéefar bi sax doo ko bañ ngir ne mbindaafa la déedéet da nga koy bañ ngir bañ gi bañ suñu borom subhanahu wa taala kon fu bëggeen googu tam te passé ñu laal beneen point mooy njàmbaaru Cheikh Mouhamadou Fadal nee naa la bëgg ga ba mu ko yëngalee dafa jël xelam ak xalaatam ak léppam def ko ci liggéeyal Serigne Touba jeexal ci ak dundam moo tax jàmbaar la woon ku dëggal la woon ku dëggu la woon alladina jaa bi sidqi wa sadaqa bi gis nga dëgg nit dana ko indi ba noppi wax ko nit ñi bañ dégg ko mu dem na ci caaxaan waaye dëggu mooy nga indi ko ba noppi dëggalaat ko maanaam jëfe ko dëggu lu ñuy jëfe la fi ne dëgg lu ñuy wax la dëggu melokaan la jikko la waaw dogu weneen melokaan la dogu nag mooy nga am qasdun li wajhi llaahi mooy nga dogu ci mbir mi ne dana am mbaa sama bakkan def ci ab jullit day nu ngoo dogu Seydina Omar radiyallahu anhu Seydina Aliw xoolal wàccuwaay yu ñu am tey laa tahsabanna llaziina qutiluu fii sabiilillaahi amwaat bàyyi deewuñu ba am 60 ans wala 80 ans am ko de bañ doonee ay gone la ñu dëggal dëggu waaye dogu waaw ku mel ni Muaaz ibnul Jabal gone gu tuut ñu yónni la ci am réew ngir nga jox leen lislaam woote fa nga xam ne yonent bi nga fay wuutu sallallahu alayhi wa sallam ci ku toll ni Muaaz ibnul Jabal radiyallahu anhu loolu dëggu ak dogu moo koy man moo tax ñoom ñëpp ngay dégg ba ci seexi Serigne Touba yi kenn ku ci ne li nga réalisé ba tax jamono mënut laa fàtte réalisé woo ko ci mag de gis nga photo yi nga gis ñuy dugal booba ni Cheikh Mouhamadou Rafahi mi muy def li muy def jaloore ji ni Cheikh Mouhamadou Rafahi mii la am ci ay at waaw kay te nag suñu borom boo ko nekkalee ne ko Serigne Touba wax nag boo ko nekkalee ci sa ndaw day bàyyi ba nga nekk mag mu nekkal la waaw képp koo xamante ne bii góorgóorlu nga gaawtu ci waxtu ndaw ci yàlla istaxara di nga noppalu ci waxtu mag moo tax bi mu noppaloo nag nga gis mu daj adduna daj xel yi daj xol yi ba cofeel gi ko doomu aadama yi bëgg ba ñi du jut xataa di ko bëgg sax doonuñ ca dara ñoom tay suñu borom subhaanahu wa taala rek loolu addis bu wér la ku ne xam na ko yonent bi moo ne suñu borom saa yooyu jege-jegalu ab jaam mënta ëpp jëf lu ëpp li ma ko faratal waaye ginnaaw bu ko jëfee ba noppi nag mën na may jege-jegalu ba ma sopp ko su ma ko soppee rek doon léppam waaye da ca du yam beneen addis moo ñëw nañu suñu borom soppee ab jaam day woo Jibril ne diw sopp naa ko na nga ko sopp Jibril woo malaaka yëpp ne leen diw suñu borom sopp na ko nee na ngeen sopp ko waaye cofeel googu dañ koy indi ci kaw suuf def ko ci ngelaw li def ko ca suuf si def ko ci ñam wi ak garab yi ku ko lekkati sopp ko nga xam ne ku mënta génn àdduna
daanaka léeg-léeg nga sopp ko te doo ko sopp moo tax da ngay dégg njaagoog sëñ Falloog tubaab sëñ Falloog catholique sëñ Falloog yu mel loolu duñ ci dara fayuk suñu borom subhanahu wa taala gum nekkaloon yàlla ba jeex ca takk ndax noonu mën a wax àgg na ci ak njàmbaaram ne doonatuma doom ju bëgg doon waajuram doonatuma xalifa sëñ Tuubaa xoolal loolu garaat boobu sax daa mujj bëggatu ko ñu ne ko loolu mu ne doonatuma dara xanaa ne fi rek dugg ci sëriñ ba jeex tàkk rek nga xam ne moom bëggatu fa am soñoon wujuudam gi lay far ba mu jeex wujuudu sëñ Tuubaa gi nekk fi waaw te taalibe dëgg jullit dëgg saxaabatu kiram noonu lañ meloon seen dootuñu gis seenu mbaax waaye mbaaxoog yonent rek la ñuy gis mu bëgg mu fees ñi àndoon ak sëñ Tuubaa loolu lañ meloon dañuy dem ba kenn ku ne da ngay bëgg sëriñ bi fees yow nga seey sëñ Fallu daa àgg ci wujoodam gi la bëggoon mu seey ci wujoodu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul suñu borom mel na ne defal nag ko nag ndax bari na lu néew na loolu lu ñu mën a laal ci liggéey sëriñ Tuubaa te aw turam jibu ca su ko defee ki ñuy waxtaan rek mooy géej nag moo tax xam naa dañuy tënk rek ñu jiima jàll ci beneen point bi te mooy ay réalisation ci wàllu spirituel ak ci wàllu temporel su ko defee noonu ñu waxee woon ne ku xoromu la woon ci wàllu pédagogie ku mën na jàngale daana wax ne maay Sénégal waaye loolu li muy tekki rek mooy ne képp ku ngeen gis rawatina mu ne ci diine l'islam ji wala taal bu baax bu fi nekk ngeen ñi di ko ndamoo sunu mbokk la ku ne xam na ne gis nga ni meloon ak Baye Niass mosuma néew na ma gis xaritoo gu yéemee noonu waaw te biire te batine waaye itam ku ne xam na ne soxna Mati Mbàkke mi nga xam ne mooy maami Seydi Hadji Malick moo maarama ko jur moo tax noonu la bokke ak gaañu baax ñi fi nekk ñëpp looloo waraloon muy wax ne maay Sénégal su ko defee ci wàllu temporel bii médiateur bu rëy la woon ci wàllum politique bi vidéo boobu sañu saan dugal dégg nga ko ñu koy laaj sax ne ko waaw lu tax jullit ñi nekk fi ngay jàppale ci Ngor mu ne dama ko soxlawut sama diine mu tabaxal ma sunum réew laa ko soxlaa waaw loolu xikma bu rëy la waaw wabtaxi fi ma ateeka daaral axira wala tansa nasibaka mina dunya fi ne boo gisee li tax amirul muminin mënta am Sénégal mooy ne tubarkal la ñëpp dañoo doonul ay jullit ba moom mu mën leen yilif à 100% te réew mi ñun ñëpp a ko bokk léegi nag ginnaaw réew mi ñun ñëpp a ko bokk maslaha lañu ci suñu borom sant su boobaa dañuy xool rek ko gën a mën a yor waaye di si ci àtte na ne faw day doon julli wala day doon nangam loolu xikma bu rëy la buñ demee nag ba nga xamante ne bii maanaam ci wàllum diine la ñuy wax it mu xool ka nga xamante ne bii maanaam mooy njiit moo fi rayit ci wàllu diine mu jëflante moom ci wàllu diine loolu rek a tax nga xam ne loolu fi ne xikma la boo xam ne feeñal na ko ci diggante politiciens yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ku mel ne Cheikh Tidiane Al Maktoum yal na yàlla yokk leeram xam ngeen dégg naa ci benn gàmm bu mu defoon muy wax ne mas nañ ko jàpp goo xamante ne bii Cheikh Mamadou Fadel dafa woote ne kooku xajul ci biir kaso bi da ngeen koy génne mbaa ngeen yóbbu ma fam ne gis nga ku amoon ay relation la nga xam ne bokk na ñi njëkk am téléphone ci Sénégal waaye téléphone bi daanaka danaa jokkoog palais danaa wax ne wool ma diw wala wool ma diw ngir rek lu defar ak lu jëmale réew mi kanam te amalu ko frontière ministre yeeg directeur généraux yeeg président ci boppam ak ku mën a doon ku fi mas a nekkal Sénégal rek moo ngi yow a ànd liggéey boobu loolu nag sama maam dafa ma ci joxoon benn secret dafa maa waxoon ni ma mooy sama maam jur sama waajuru jigéen yal na yàlla yokk ay leeram dafa maa waxoon ne ma képp koo xam ne yaay xut bu zaman ci jamono suñ borom dana la jox doole ji toll ni ji nga xamante ne bi dana ko yëkkati jox ko nitu adduna ka nga xam ne moo jiite nguur ga suñu juboo ànd réew ma de daal nekk jàmm su fekkente ne maanaam juboowuñu réew ma daal di wan xut bu zaman gannaaw daal di jox président kanam nee na dinañ sonn adduna dinañ sonn alaxira suñ wanee président ba gannaaw nag jox xut bu zaman mën nañoo sonn de ci àddina ndax na Firawna waxoon rek ak nit yi banu Israël bañ ne ko dañ lay bàyyi toppi Muusaa ndax indil nañu yàlla dana leen yeew dana leen duma dana leen def nangam su boobaa it nee na loolu ku ne moom ngay dund te mooy mën na laa sonal fii ci àdduna waaye nag soo dee sax aljana nga jëm kon ku jubóowu nag ñi fi nekkoon la daan am ak ñoom relation bi mu war a am ak ñoom ci wàllu adduna maslaha adduna ngir réew mi jëm ca kanam te loola yàqalu ko ci liggéeyam lislaamam dara yàqalu ko ci bokki lislaamam dara kon mu nekkoon benn fédérateur boo xamante ne bii daf doon fédéré waxtu wu nekk ci wàllu liy doxal réew mi muy koo xamante ne bii itam bu dee ci wàllu lislaam moom jàmbaari fakk tëdd dëgg la nga xamante ne bii wax naa la léegi ne la demal na Makka 1928 sëriñ bi wax naa ne la jumaa ji bi si Modou Fane la 1945 fekk ñu nekk ci crise waaw 1945 dafa tombeek deuxième guerre mondiale di door a jeex
réew yi amuñu dara mbir mi métti lool waaye jihaat naa jihaat ak doole ji ko suñu borom dimbalee may ko ak ngëneel yi ko suñu borom may ba nga xam ne daa boole di liggéeylu murit yi waaye di ñaan borom subhaanahu wa taala ak di tinu réew mi ba yàlla dogal na ci ayam wax dëgg yàlla la réew mi amee lu bari danaa wax sax ci kafam gu réy googu may wax di wax ni ndax ku lépp lu mu daan jàngale rek da koy waxee ci kafeen ba nga xamante ni bii doo ca mer te danga ci jàng yàlla loolu nag pédagogie la maanaam xam-xam bokkut ak dugalin ba mu koy dugali ci xale fi ne xale am na fu muy toll da ngay maslaa ak moom ngir jàngal ko am na fu muy toll da nga koy xupp ngir jàngal ko loolu lépp nag sëñ Fallu da ko daa jëfandikoo daana wax ne rakkal ak mboq ak lorso ak bele nee nañ meng ñëw nañ tàgguma ak xiif ñëw nañ tàgguma te dunañ fi dikkaat loolu mooy métti bi suñu borom xamal na ma ne mu ngi waaj a dem jàmm jaa ngi dugg si dégg nga sax na ko waykat ba waaye ndeysaan ku da cee xajut rek waaye sëñ Musaa Ka ak waykat yëpp daanaka way nañ ko ngir ayam gu neex googu mu suñu borom dajaleel ko bu ko defee kon mu samp ay daara waxoon naa léegi ne la jàngale ak tarbiya ak liggéeyloo foyer d'incubation yi mooy daara moderne moom la réew mi soxla tey loolu nag la doon def boo demee dëkk daara ji ñuy wax Touba Bogo Madinatu Salaam Aliya Ndindi daara yëpp ak yeneen Cheikh Mamadou Fadel ci dundam la ko sañcoon di fa bay di fa jàngale waaye di fa yar ay doomu aadama di leen tarbiya ngir maral leen ak seen borom subhanahu wa taala jumaa ji bi 1945 sëñ Moustapha demee ci la àngu liggéey bi ba 1968 moo ko jullee jiite na ko ay at doora wuy ji boromam 63 lañ ko damaa jum 63 lañ ko tijji ba 68 mu door a nelaw nga xamante ko boo defee calcul bi yaakaar naa kon lu bon jiite na ko juróomi at doora wuy ji boromam ànd ak délégation bu rëy ci jamono ju metti 1928 nga xam ne bi sëriñ bi nelawee ba ci déwén si rek la ànd ak maam Cheikh Anta Mbacke borom Darou Salaam ak ñaari doomi maam Cheikh Anta ak ñeneen ci délégation sëriñ Mbacke Bousso aji mag rek nga xamante ni bii aj gu méttee métti la waaye nag mu ànd ak ko ay bokkam ku mel ni sëñ Gaawaan nga xam ne booba mooy presque ki gën a riis ci Sénégal ñu góorgóorlu ba àggale jël Cheikh Ahmadou Bamba yéeneem juree jooju nga xamante ne bii ci kaw suuf dese woon na ko muy mébét boo xamante ne bii moom sëriñ bi dese woon na ko. kon fi ma koy jeexal rek ci kàttanu yàlla mooy ku dundalaat pas-pas yi la itam ci jamonoom ndax wax naa la ne la 1945 27 ba 45 adduna bépp du Sénégal dong waaye adduna bépp a nekkoon ci crise daa nga dugg ci benn kër benn bu fay am ku war a tukki sol ko daanaka tubarkal loolu dafa juróon pas-pas bu ragg ndax ak ñàkk a bon ci waaju baax day tas këram xolam di jaax daan ceebu tey ngay añalaax jaaxal na mboolem xarnu bi ca wayu sëñ Musaa Ka wa jooyi perental la ñuy jooyi soonu fagul leenu ne woy ku nu yefal ban defi ko yi mu dellu naatal xarnu bi soonu joxoon lanu yoroon dootuñu def nanu defoon xanaa yëgoon a yaru nanu sëriñ bi geesu xarnu bi booba crise bu méttee ci lañ nekk waaye boo xoolee pas-pas yi nag ca la ragg lool pas-pas bu ragg mooy dem ba bëgg a rékkiku ndax lan jàpp nga ne yàlla moomu ñu la doon dig daal métti wi wuru ko mën a teg ab jullit jàpp nga ne yàlla moomee daal ñu la doon wax ay nax la woon waaye lii am tey doy na waar nga xam ne murit yu bari booba àgg nañ ci foo xamante ne bii ñu ngi jeexi jaax bi Cheikh Mamadou Fadel dikkee nag dafa boolewaat dajalewaat ñëpp njabootu Serigne Touba gi takkaat leen wenn say waaye di leen dëfal ci pédagogie boobu may wax ak wilaaya gi ko suñu borom defal ndax wax naa la ko du temu bis bi waaye ku bari wilaaya la ku jubóowoon ak boromam la loolu ñuy wax na am mu am du am lu ko suñu borom defaloon la wax dëgg yàlla loolu ñuy wax ne tawal mu taw itam lu ko suñu borom defaloon la loolu nag ci la daan dëfal nit ñi ak di leen waxtaanal ci borom Touba ak di leen reetaan loo sax ñuy fàtte coono yooyu ba mu dellu si waat leen ba suñu borom wëlbatiwaat jamonoom ba ñëpp nekkaat ci jàmm moo tax way yi nga ko way kenn xamut nu mu toll waaw waaye itam ku Serigne Touba bàyyi woon am xel la moom Cheikh Ahmadou Fadel mas naa ñëw wax Serigne bi ne ko daa mel ni day diw dañ ma doon jiima gàllankoor waaye Serigne bi dajaa xaw a tàng ne ko li ci man danaa ko ci def su ci xajut ma xajal ko ci nga xamante ne bii Serigne Touba mu sotti la woon di ko bari woon wilaaya di ko bari woon ay maqaama di ko bari woon ay mbóot yàlla na yàlla taas ñu ci barke booba xëy na loola xar baax la doonut loo xam ne mënees na ko caa roy waaye nag sañ nañoo ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu taas ñu ca barke booba
suñ borom defalan ko nga xamante ne bii daanaka xam gu mu xam ne nit ñi gëm nañ bind sax moo taxoon mu daa jëflante ci wàllu mbind waaye boo masaa ñëw sax di ko tawat lay métti léeg-léeg am naar mas naa ñëw benn bis yor góom robaale boo xamante ni bii tubarkàlla faj na ko fu ne mënta wér waaye dafa bind góom bàyyil naar bàyyil góom daal di koy jox mu takk ko biñ ko laajee mu ne damaa xam ne dañoo gëm bind loolu ci pédagogie la bokk damaa xam ne dañoo gëm bind waaye su ma newoon suñu borom na wér mu wér ak yu baree bari ci ay jagle yoo xamante ni bii borom bi subhaanahu wa taala defaloon na ko waaye nag loolu lépp wa anal fadla bi yadillah yutihi man yasha wa yaawdul fadlil azim kon ku réew mi soxla la ci jamono bii nga ñu nafaraat mbiram waaye itam ku réew mi war a jàngat la teg ko ci seen kanam boole ko ci royukaay yi nga xamante ne bii daf ñuy mën a dimbali daana wax ne ñu bari dañoo jàpp ne kéemtaan yi ma suñu borom di defal damaa xëy rek am ko déedéet barab bii ma taxaw rek ñu ne mu ne wér naa fi yàlla tiif nangami at yoo xamante ne bii awma lu ma lekk awma lu ma naan nga xam ne kon fa ñëpp daan jaar ci coona ak nekkal seen borom ba yàlla xëy wuyu leen fa la jaar ndax boo xoolee sëriñ bi wax na ko ca xasida ga nee na ñooña kat dañoo nekkal seen borom nekkal leen ba yàlla mujj wuyu leen waaw bu ko neexee bu leen wuyoo nag karaama la leen defal waaw xawmun bi aslihatin ahdaawum xaxaru ata xalaw bil masaaya wal karamaat jihaadu nafs nga xam ne dangaa lépp loo xamante ne suñu borom gërëmu ko da nga koo wan gannaaw lépp lu mu gërëm nga nekk ca bu yàggee ba yàgg man kaana lillahi kaana laahu lahu suñu borom ku ko nekkal ba mu seet la ba xam ne dëgg la ci yow mu nekkal la waaw mu nekkal la su ko defee loolu waral xataa xalaw bil masaaya wal karamaat mooy lii ñuy waxtaane waaye nañ xam ne loolu am na lu ko jiitu mooy nekkal sa borom subhanahu wa taala zahir ak batin waaye bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg bu wér ànd ak di ko liggéeyal ak jeexal sa dund gépp ci moom kon Sëriñ Ahsaan noo ngi tuub bu baax tey jégalu xëy na wax ji dese naa fasaaxa bëggoon nañ lool nag mu gën a yaatu nii waaye yàlla dogal na fii la nu suñu borom yemale yàlla na ko yokku waaye li ci am solo daal mooy lépp loo xam ne wax nañ ko fii yàlla na dëppoog na ko suñu borom gërëmee waaye yàlla na ci sukkandiku làqal ñu ay ngërëm ak ay yiiw defal na ko ci suñu misaanu xasanaat boole ñu ci xaasam yi nga xamante ne bi dañoo mel ni Sëriñ Fallu ak ku mel ni moom suñu borom dara tëwu ko yàlla na ko def béeru ma ci say jiwu jur alayhi salaatu wasalaam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu